loolu Macky rek a ko réussir lay jóge yaay ndaanaan kenn ba yow parti jurint bi ñu xoolal kii daal xaw ma dama koo war a wax ne ko da nga aay xaw ma dama ko war a wax ne ko da nga bëri feem xaw ma man Macky mais Macky comme ko am ay arrière ay maamaataati maam alaaji yu daan politique te aay mais dafa mel ni ko nàmpali mais loolu même boo utilisé wul ay loi boo utilisé wul police waaye kii gën a ay wàdd waaye nga naan wàdd ko waaye yow kii def ay stratégie ba génnee doomu Abdoulaye Wade réew mi def stratégie ba PDS bokkul ci élection normalement ay wàdd ko jàngal non mais attends kii gën a ay wàdd ah non mais attends alaaji le père des partis ak le père des partis ci côté opposition alaaji ñu ne ñooñu dañoo tëgg élection présidentielle fii ci mim réew te ñooñu bokkuñu Baye ak Taaw bokkuñ waaye xam nga ne ki réussir loolu man gawma di ci gendarmerie ak kii loi ak police rek la ko teg mais loolu rax na ay rax caay-caayum politique waaye daal rax na leneen loo xam ni daal xëy na nit mënu caa dut baaraam man dama yaakaar ne xanaa ay ñaan da cee làqu non mais voilà waa tiitoo ci loolu mais loolu mënul ne nga yee tey Senghor Bel-Air ne ko parti wu ñoom Lamine Gueye ñoom Mamadou Dia présidentielle yi ci réew mii ren ñi ngeen fi ba non seulement bokkuñ amuñ candidat waaye ca ab ginnaaw libéral lañu bootu ca ginnaaw libéral koo xam ne doomu Ablaye Wade tey foofu la socialiste la ko wala waa dina ko war a gën a jommi ñëpp moom mi mu fekk muy dund moom ñu ne ko sa parti du dem élection présidentielle Ablaye jëm na mag te ñi mu nekkalit seen jéego yéex na PDS gii chaque jour ma demee di xuloo ak ñoom bookar ne leen yéen walaay Wade mag na parti démocratique sénégalais ci mim réew ñu ne leen doo leen bokk élection yéen jël seen candidat génnee ci biti génnee ci fichier bi ne ko wuy ma alaaji te coow jibul wuy ma mënoo wote waxuma doon candidat mais mënoo wote waxuma candidat de Karim ba mu ne Wade ñii laam-laamee naan sénégalais la ak ba sénégalais ci mim réew bu di ko bind ci ay journaux doomu Ablaye Wade mu ne Karim sénégalais bokkutuñ booletuñ ko ci seen vie politique danoo xeexuñu parce que dóorul fayiwul attewul xeexuñu dañoo xeexul boo bëggee dégg-dëgg xeexuñu am na ñoo xam ne ay karimiste lañ ñi ngi gëm ba léegi de ñi ngi gëm ba tey mais am na ñoo xam ne ay karimiste lañ nañ do alir bi ñu doon demee ak arñe bi ñu doon demee ak léegi bokkul dafa mën a ne amal la Karim Wade bu doon voté bu doon bokk ci élection présidentielle nit ñi koy voté ñoo ko fàttalee kootul dañ koo fàtte dañoo sonnagul bu bis bu ñu sonnee danañu xeex politiquement nit ñi waxu Karim sax duñ ko waxati waaye Macky daal en tout cas aay na waaw aay na ko xam nañu politique daal xam nañ ko ala